dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko jàpp nañ ko le 4 janvier pour que ñu atte ko ci procès bi doxoon digganteem ak moom Mame Mbaye Niang. Cour suprême dina atte loolu ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi wax Ousmane Sonko dañ ko war a réintégré waat ci fichier électoral bi Ayib Daffé nekk di ci def ay jéego pour ñu delluwaat ko ci fichier électoral bi ñuy jaabante diggante DGE ak fi nga xamante ne nii moom moo di CDC waaye ak fi nga xamante ne moo di DAF tey ñu xëy ñu ne dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang jàpp nañ ko te Cour suprême dina ci statuer le 4 janvier mu mel ne ba léegi régime bi ñu ngi ci ay jéego yu ñuy def pour que Ousmane Sonko du bokk ci élection yi boo xoolee doxalin bi tegtalewul lenn lu dul mooy Ousmane Sonko bu mu bokk ci élection yi ndax bu ñu demee ba nga xamante ne nii ñu naan ñaari weer moo des ci élection yi ñu